lii nag moom sëñ bi ci boppam moo ko bindal boppam ci arab yi nii mu dikkee sëñ bi daa wax ne képp koo xam ne ci man nga jàpp wax ne ci man nga aju bëgg naa nga xam ne dama dëgmal saa boroom bëgg a def ay taalif yoo xam ne day doon njëriñal mboolem jullit ñu góor ñi ak mboolem jullit ñu jigéen ñi fii ci àdduna ak foofee ci àllaaxira loolu képp ku jàpp ci man rek bëgg naa mu xam loolu bëgg naa it képp koo xam ne ci man nga jàpp nga xam bu baax ne la ma taalifoon ca géej ga moom dama ca doon liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon ca tudd yàlla di ko sant di ca jihaad ak nooni yàlla yi li ma bind lépp ci géej ga daal tudd yàlla la ak sant ko ak jihaad ak noonu yàlla yi ak liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag may aaye kenn sotti ko mbaa kenn di ko tasaare dama koy suturaal bëgguma kenn gis ko yooyu mu ne moom da koy suturaal di aaye ku ko toxal mel na ne am na ci yoo xam ne moom daanañ ko jàng ca njaareem mel na ne kilifa itam dawuñu ko aaye mel ne wala xadd karam naa moom siiw na ci loolu yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ak yaadal busharaat ak yu demee noonu mel na ne moom manees na leen di jàng képp koo xam ne nee nga ci man nga aju it na la wóor ne la ma taalifoon ci njëkk may dem ci géej gi moom nanguwuñ ca dara ku bëgg jariñu daal àdduna ak àllaaxira na farlu bu baax ci li nga xam ne moom laa taalif tàmbalee ci xaama shahidina bi karam bi atum baksas 1322 boobu ma nga gànnaar li dale ci at mi daal lu ma fi taalifaat ci kaw suuf ku bëgg a jariñu àdduna ak alaaxira na ca farlu bu baax a baax ndax lu ma fi taalif rekk moo féete kaw lu bokkut ak alquran ak hadiis ci lu amul benn werante te it yàlla da cay def barke bu rëy rëy boo xam ne amul ci yeneen taalif yi amul ci sama yeneeni taalif rawante na ci taalif yi ñeneen li mu ne lam taalifoon ci njëkk géej gi yàlla nanguwu ca dara daa fekkoon suñu boroom xamalagu ko ne ko loolee lépp nangu naa ko gannaaw bi ko yàlla xamalee loolu nag bindaat na ci ay barab yi barab leeral ne lépp yàlla nangu na ko ba noppi yëkkati ko teg ko fa ko soob moom yàlla mu taamu ko tegal ko fa bi ko nangu ga bettee sax ca la waxe ne faja ani bi kaw ni kulli xarfi katabtuhu liya bi ajrin sirfi yee gi ko ci yàlla yee nag ci la nga taalifoon lépp nangu naa ko wax na ko ay yoon qabiltali min asashin li bal sashi munabbihan fi daaka xaama la sashi ak ba mu ne rafaxama katabtuhu min asashi munabbihan fi rafihi fi ham sashi kon nee na sunu boroom nangu gama la ma taalifoon la dale ca 1301 bi atum asas ba ci 1332 te yaa ngi may yee nag ci nangul gi nga ma ko nangul ci atum lasas bi at mi mu demee njaarim rek 1330
bayt yow dane qabilta li min asashin waaye wali moom dane rafaha ma katabtuhu min asashi munabbihan fi rafihi fi hamsashi nga xam ne kon baytu ñaareel wi wute naag wu jëkk wa ndax fee qabilta la waxoon fi rafaha la wax la dale ci la taalifoon ci asas lépp yàlla yëkkatil na ma ko te ñu mayee ci yëkkati googu ci atum hamsas 1345 hamsas moom at ma ca topp rek li sëñ bi ñëw Tuubaa muy wam sas